salaam la famille j'espère que ngeen gis jàmm baax a baax mais sama gars yi gis ngeen ne jamono ji mère Khadija gàllaajam mi ngi bëgg a toj ndax jamono ji kii di Jaja commencé na duti carrément ci yaayam ndax lii dal Omar Diagne toujours turu yaayam du ci génn boo leen xoolee ki nga xam ne si ne moo di Badlen bi ñu ko yónnee ci Mara yi pour mu dem ñaan lañu Omar Diagne liñ ko wax bi mu ñëwee nu mu ko wax ki nga xam ne moo di Jaja parce que bëgguñu xam ne yaayam moo di jëf ji ñaaw ji kii di Omar Diagne muy tey muy suba nag ki nga xam ne moo di Jaja bis bu ërtale kii nga xam ne si ne moo di Badlen dina ko xamal carrément li xew dëgg-dëgg ci diggante mère Khadija ak Omar Diagne ndax Omar Diagne bi muy xoj matiros mère Khadija rek lay gis parce que suba si mu xëyee war a xëy liggéey yi ci la ko mère Khadija liggéey ba mu tàqali ko ak sogom ci la ko lii lépp dalee bi mu koy woowaat nekk même image yooyu lay gis moo tax mu jàpp ki nga xam ne moo di matiros nar koo faat ci benn diir bu gàtt mais lépp day waree carrément que ni mère Khadija gàllaaj mi ngi commencé toj ndax Omar Diagne commencé naa fàttali ko ay mbir te loolu en général nit ki feebar heure bu demee ba commencé xalaat ay mbir yi nga xam ne si ne moo taxoon mu dox rek je pense que liggéey bi mi ngi commencé toj te mère Khadija gàllaaj mi ngi bëgg a toj parce que ñëpp ñu ngi koy soupçonné te nit ki bu la ñëpp commencé soupçonné rek xamal ne carrément say mbir mi ngi en jeu te yaa ngi en danger mais Ndiawar Diagne toujours ay mbiram mi ngi gën a compliqué ndax kii di Seydou heure bi wax ak Ndiawar Diagne ci entreprise bi day kàttal boobu moom place waxul ngir bëgg Ndiawar Diagne mais day wax ngir amaat place ci biir entreprise bi te yaa joor moom toujours day bëgg Seydou nekk ci wetu Ndiawar Diagne calculé wul ne kan yi Seydou amul compétence yi nga xam ne si ne moo war ci diggante Ndiawar Diagne ak entreprise bi Seydou bëgg naa liggéey ak Ndiawar Diagne mais foog ko ëpp doole en plus que compétence bi des na ndax laaga yi muy wax ne daf ko dégg ko day jaxase rek ki nga xam ne si nag moo di Soda Mariam loolu la comprendre woon ci Seydou moo tax Seydou dem ba am benn blocage seen diggante ba mën ko woon a baare mu def li mu bëgg a def parce que Seydou dese naa compétent dëgg-dëgg li nga xam ne si ne moo war ci entreprise bi ki nga xam ne moo di Buri nag gis ngeen ne gis na boppam te c'est normal mu gis boppam parce que Ndiawar Diagne ñu ngi koy bañal bu amoon am xel tuuti du ko bañal Buri parce que moom Buri fi jaar dafa yàgg ñoom ñaar Buri moo entreprise bi teete ko moom toll fi mu toll kon su ko bëggoon a saay na ko bu yàgg kon Ndiawar Diagne propos yi ko Buri jox propos yu normal na yoo xam ne si ne tey jii Ndiawar waroon na ko mën a nangu ànd ak Buri liggéey ndax jamono ji ak lu mënti xew ànd ak Buri moo gën a war ànd ak Soda Mariam ndax Buri lu mu bon am ngeen njaboot boo xam ne si ne doxal seen diggante Soda Mariam nag dara doxagul seen diggante mu def la jëf ci ñaaw ji te Buri ngeen see te deful lii bu la proposé lii pour sauver sa entreprise war nga koo mën a nangu sa dëgg-dëgg sama gars yi yéen ñi gis ne nag jamono ji Ndiawar dafa war a nangul Buri jox leen ma kër bi ci commentaire yi ma xam seen propos bu dee ngeen gis ne nag jigéen ñëpp a yam jërul wóolu jërul am ci kenn confiance ba koy jox sa entreprise jox leen ma kër balaa yi Ndiawar téye lu xam ci entreprise bi sama gars yi te foofu laa yem vidéo bi leen jox daje ci beneen vidéo yi incha allah bu dee gis ne seen maa ngi invité nga abonné te nga like vidéo bu baax a baax te ngeen jëf